xibaar yi ci RFM. 1h di benn waxtu jot ca tali bu bees ak tali bu mag nekk ca Pikine ñu dëkk ak yéen ci xibaar yi. li ci gën a fës Doro Gueye defeere nañ ko tey ci suba muy xaar jàkkaarloog procureur moom homme d'affaires bi yoon di koy toppee njuuj njaaj ci wàllu suuf keneen ku ñu defeere tam tey ci suba di Bah Diakhaté mu jëm bi yoon ci coow li dox digganteem ak Ababacar Mboup bu ànd sàmm jikko yi. rapport bu assise de la justice di waxtaan yaa ñeel yoon ci réew mi dinañ ko jébbal njiitu réew mi le 17 juin maanaam fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juin bi ñu dëgmal professeur Babacar Gueye bi ñu dénk liggéey bi moo ko xam ne ni ngeen ko dégg ci xibaar yi. dooleel transport wéy di xeex ngir gën a dooleel transport ci Sénégal toogaan ñaxtu la ñu na ma amal gannaaw suba àjjuma ngir naqalum yango yi ak wargaynde yi di yàq seen liggéey. bët sebbi na tàmbali naa taw ci yenn gox yi ci réew mi waa météo wax ne nawet bi tàmbali na ci lu leer ci bët saalumu réew mi. njiitu réew mi di wéyal tukki nemmeeku yu mu amal ci réew yi ñu wër président Bassirou Diomaye Faye di dem suba ci alxames ji ca Mali ak ca Burkina Faso. bitim réew sax élection présidentielle tey ci Afrique du Sud ak ca Madagascar askanu réew yooyu di tànn seen i njiiti réew. tàggat yaram football final tournoi UFOA A ci jigéen ñi diggante Sénégal ak Guinée-Bissau tey ci ngoon lay doon ci stade Lat Dior bu Thiès. daañu jeexale gis-gis ñuy waxtaane tey njëkk yi ak yokk yi rawatina njëkk ceeb bi jamono joo xam te ni nguur gi dafa diggee wàññi njëkk yi mu nekk li gën a fas ci xibaar yi ne su dee nii ci ay faram-fàcce. Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi mbokk ñi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias xibaaru digg bëccëg yi dañ koy door wàllum yoon ak mbirum homme d'affaires bi di Doro Gueye moom nag defeere nañ ko maanaam jébbal nañ ko procureur tey ci suba liñ koy toppee nag mooy njuuj njaaj ci wàllum suuf ñu jàpp ko nag gannaaw plainte bu Zaki Loulare Sow directeur général bu société immobilière bi di SCI Amana moom nag mu doon def plainte boobu ci turam ak ci ay investisseurs yu Sénégal ak yu bitim réew. Doro Gueye nag ci xibaar dafa jaay nag ay ñooñu ne ay terrain yoo xam te ne dafa ànd ak bay loolu nag ci béréb bi aéroport Léopold Sédar Senghor nekk fii ci Ndakaaru. activiste bi tam di Bah Diakhaté moom tamit defeere nañ ko tey ci suba loolu gannaaw plainte bu Ababacar Mboup jiite woon fii kuréel gi di ànd sàmm jikko yi ñu koy toppee bi yoon yàq der ak siiwal xibaar yu dëgguwul Bah Diakhaté nag ñu daal di koy jëlee ca kaso Rebeuss bu mu nekk ci mbir moomu moom sax jege lool nguur gi fi ne woon di nguurug président Macky Sall nekk kaso alxamis ba léegi ñu koy toppee nag xotti worma kilifa goo xam te ne dafa lenn ci pàcc ci sañ-sañu njiitu réew mi waaye tamit siwal xibaar yu dëggwul ñuy xaar sax atte bi gannaaw bi ñu ko attee kon verdict bi altine bi di ñëw lañ ko war a joxe. des ba léegi ci wàllum yoon ak waxtaan yu yaa yi ñu sumb ubbi ko démb ci teewaayu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye commission yi nag ñi ngi ci liggéey yi di koy wéyal rapport bi nag dañu ko jébbal njiitu réew mi 17 juin bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam te ne mooy professeur Babacar Gueye nga xam te ne moom la ñu dénk liggéey bi di facilitateur bi moom nag am na yaakaar bu baax ci ne lañ fay tënk ci liggéey yooyu daañu ko jëfee rawatina lu jëm nag ci président de la république ñu déglu ko moom professeur Babacar Gueye. fu mu nekk nii ñu ngi ci liggéey bi ñu ngi ci taabaayu commission yi am nañu ñaari commission modernisation ak commission réforme bi mooy commission ba nga xam ne dafay sukkandiku ci li ñu jotoon a def pour xool naka la ñu mën a joyante li nga xam ne jot nañu ko def commission modernisation bi nag mooy commission bu nga xam ne dafay sukkandiku jéem a gëstu pour xool yan innovation la ñu mën a indi yan rupture la ñu mën a indi pour wane ne vraiment day am changement au niveau de la justice. commission bu nekk nag dañ ko xaaj mu am ñaari sous commission bu nekk am na ñaari sous commission et donc mu am nag commission scientifique bu nga xam ne moom mooy def le pont ci diggante commission yi waaw mu am nag rapporteur bu nga xam ne mooy def rapport yi bés bu ñu def restitution bi le 4 juin bi le 17 juin ñu jëppal liggéey bi président de la République. am nañ ci yaakaar bu baax ndax ñi ñu sant liggéey bi jàpp nañ ne ñu farlu ci li nga xam ne sant nañ ñu ko jàpp nañ ne daal bi yoon bu ñu paree ci liggéey bi dina doon liggéey bu ñu appliqué. mu nekkoon professeur Babacar Gueye di kii ni dénk liggéey jëm ci waxtaan yu yaax ci justice bi ñu koy amal ca Diamniadio 1h tegale juróomi minute ca gare boo maraîcher ak ca garage Colobane. RFM rajo askan wi.
wéy ci xibaar yi wax lu soxal wàllu dem beeg dikk bi ak kuréel gi di dooleel transport ñoom nag wéy ba léegi di naqarlu ñi nga xam te ne ñooy yango yi yasiir yi naka noonu tam wargaynde yi ñu gis ne dañuy yàq seen liggéey ñu bëgg nag nguur gi daal di ci jëli matuwaay dakkal lu ni mel ñoom sax nag ajuma ji namm nañoo amal ab toogaanu ñaxtu ca place de la nation dañ ciy déglu Malick Diop secrétaire général bu mouvement dooleel transport ci jokkoom ak Oumou Kalsoum lii. mouvement dooleel transport nag dafa déposé benn déclaration de sitting pour àjjuma bii di ñëw dëpp fanweeri fan ak benn si weeru mai bii ñu nekk bu 15 heures jotee jàpp 19 heures fii si place de la nation ex obélix ñi ngi am yaakaar nag bu baax ni préfet dina ànd si manifestation boobu ñu war a amal ndax manifestation bi droit constitutionnel la te respecté nañ délai yi def nañ ni dina jël matuwaay yi mu war a jël pour en tant que ay acteurs de développement en tant que des citoyens sénégalais mën a taxaw pour biral li nga xam ne mooy seen jafe-jafe yi nag moo di transport irrégulier transport déloyal te ñi nga xam ne ñoo si fi ñu toll ñoo si gën a sóobu muy application yi ñuy wax Yango ak Yassir ak ITS ak ñu mel ni ñoom ñooñu la ñu bëgg nguur gi jël si ay matuwaay ndax li ñuy def baaxul si système transport bi nga xam ne moom lañ fa fekk mooy dañuy jël ay particuliers di leen enrôler seeni plateforme di leen permettre ñuy def transport irrégulier ak transport déloyal bokk na tam si li ñuy ñaxtu mooy décret bi nga xam ni président sortant Macky Sall daf ko signé muy le décret 847 moom la ñuy sàkku ñu abrogé ko ndax décret boobu baaxul si système transport classique bi nga xam ne moom la fi fekk ñi ngi sàkku it si nguur gi pour ñu baral seeni loxo pour wàllu renouvellement du parc parce que loolu mooy tax ñu mën a présenter meilleure qualité de service pour askanu Sénégal mën si bénéficier wu loolu nag ñi ngi am yaakaar bu baax ni préfet dinañu ko autoriser ndax respecté nañ délai yi te jàpp nañu manifestation bi droit constitutionnel la kooku nag ñi ngi si xaar préfet ndax ñun jël nañ matuwaay yi ñu war a jël yépp incha allahu rabbi bu ajuma dinañ amal suñu sitting fii si place de la nation pour alerter l'opinion nationale bi alerter nguur gi alerter président de la République pour ñu mën a jël matuwaay yi ñu war a mën a jël pour fexe ba transport bi teguwaat si yoon. mu nekkoon Malick Diop secrétaire général bu mouvement dooleel transport. ñeneen ñi ñaxtu di ñi nga xam te ne ñooy liggéey ci FERA ca Ndar maanaam ni setal tali yi ñoom nag ñeenti weer a ngi nii jotuñu seeni payoor ñeneen ñi sax juróom benn weer jotuñu dara tax sax ñu amaloon toogaanu ñu amaloon kon ndoxum ñaxtu foofu la ca diwaanu Ndar bu seeni jom ñoom ñi nga xamante ni ay liggéeykatu FERA lañ tey jëlee dañu génn ci mbedd bi mer ba futtu suñu xaaj nañ ñu ko fay immédiatement amul neexal amul demal maa ngi ñëw. ci seeni kàddu ñii toog nañ ñeenti weer jotuñu salaire ña ca des juróom benn daal di joxañ baaraamu tuuma fonds d'entretien routier autonome jàpp ni jafe-jafe ba ñuy dund ñoo ko waral na koy jug daal di wax seeni kàddu ndax ñun sonn nanu fu sonn yem nanu dimbale te yàlla tax ndax ay responsable de famille ñoo ci nekk fi mu nekk nii daw nanu dawu góor daw nanu dawu jigéen dañu sonn jigéen ñi ngay gis nii ay borom jom lanu suñu càmmiñ yi bàyyi seen ay kër bàyyi seen ay soxna amuñu luñ leen laay liggéey ba weer dee nga tàllal loxo ñoom liggéeykat yu ni mel nee nañu duñu toog benn yoon di xaar daati tabaski bi jot na ñu ngay dànkaafu kilifa yi di xam ne ni juróom-ñaari téeméer ci doomu aadama jamono ji la ñoo nekk ci jafe-jafe Ibrahima Mbodj di ci indi leeral ñëwal jomaay yaa ni woon jubal ci loolu lañ lay xaaruñu la ci leneen li ngeen ñu digoon moo tax ñu ñëw tey jii taxaw di wax suñu xaalis nañ ko génnee immédiatement parce que tabaski bi jot na jigéen ñaa ngi nii amuñu xar amuñu pomme de terre amuñu gerefaas amuñu dara ku ne xam na ne Ndar dañoo fonk tabaski nañ ñu fay suñu xaalis bala ñu ñëw jaale si fii plus de 700 personnes. tey jëlee nag ñoom liggéeykatu FERA yi dañu génn ci mbedd mi ñu ngay ñaan président Bassirou Diomaye Faye mu yëy yàbbi ci mbir ma ndaxte gis na ni bu fekkee ne loolee amoon ñu ci bare ci ñoom ren jëlee duñu tabaski. Ousseynou Diop Saint-Louis RFM. Ousseynou Diop des ba léegi ci ñaxtu yi ak ñeneen ñi ñaxtu di askanu dëkk bi di Kébémer Tambédou nekk ci commune bu Baba Garage département bu Bambey ñoom nag li ñuy méttitlu mooy doxalinu Aquatec di kër nga xam te ne moo yor forage ba foofu nag ñoom nee na ñuy doxalee nag Aquatec doxalee neexu leen waral sax ñoom ñu bank seen loxo ne duñ fay facture ndox yi ndaxte dafa cher lool te liñ bëggoon amuñu ko waral sax ñoom ñi yëglu bëgg daal nguur gi daal di leen di tàggale ak Aquatec Modou Diouf moo yor seen kàddu ñu déglu ko ci micro Babacar Diouf. tey dañ fee daje woon tey jii ak population bi nga xam ñooy naan ci ndox bi yëpp ñu am benn joytu bu ñuy joytu mooy ni gis ngeen suñu tool bi nii Aquatec réforme bi joxoon na ko Aquatec mu yàq te woon tool bi ba liggéeyul woon te tool bi téeméeri nit ak juróom-ñeent ñoo ciy xëy kenn ku ne ak sa tool ak sa robinet di bay normal di am sa résultat normal Aquatec ñoo yàqan ko ba ñoo ñëpp décoration woon kenn bayatul woon léegi ñu récupéré woon forage bi depuis ñetti at ci ginnaaw bi ñu ko récupéré depuis ñetti at ci ginnaaw gis ngeen tool bi ni su ko def ñu ngi bay normal gàncax gaa ngi dox normal te ñun ginnaaw yaakaarul état leen du liggéey leen fas yéene ñu doon ñaan le président Diomaye Faye ak ministre Ousmane Sonko premier ministre ñu dimbali ñu bàyyi ñu ak suñu forage ñu liggéeyal suñu askan
ni ko askan wi bëggale seen bopp ñu ngi nii suñu ginnaaw ñoom ñëpp loolu rek la ñu ñaan te ñoom bu fekkee dañu am lu war a dimbali askan wi lépp lu ñuy dimbali askan wi ñu fekk fii ci Kewel dimbaleenu ko mu jàll ci askan wi man cee gis seen bopp lii rek moo amal li nga xam moom la ñuy wax di ko ñaan ñu daggal ñu contrat bi parce que metti na ñu ngi wujji njaarim surtout ay convocation ñu ngi wujji til Mbaba Garas fépp ñu ngi fay dem ñu ni woo ñenn yi buñ fayee boo bañee fay boo xam ñu légalu leen loolu lépp ñu ngi koy dund nañ ñu dimbali ñu dagg contrat bi ñu liggéey normal. mu nekkoon Ibrahima Tambidou doon wax ci turu kon askan Kewel nekk foofu la ci diwaanu Bambey ñeneen tamit ñoo xamante ne mere na noonu waa Aquatech di sàkku ñu dagg contrat bi di ñi nga xamante ne ñooy ña nekk ca Taïba Ndiaye rawatina ca dëkk bii di Minam Kër Marley forage boobu nag nee nañu Aquatech moo ko yor mais ay jafe neen ñuy dund bëgg tamit ñu daal di dagg contrat bi di loo xamante ne ko waral ba directeur bu Aquatech Ansou Ngabal yi di ci leeral ci jafe-jafe yooyu ak askan wi liñ leen di jiñ Cheikh Anta Diop ci leeral. juróom-ñetti dëkk yu bokk ci commune Taïba Ndiaye ñoo génnoon dajale chef de village yeeg notable yi fii ci penc mi ngir ne seen forage bii de nañ leen ko bàyyil bëgguñu Aquatech di ko yoral am Ndiaye moom moo yor seen kàddu. nga xam ni waa Mbora nan def dañ leen a dàq ñu jóge fa ñu seeral seen bopp waa Taïba Ndiaye gi nga xamante ni ñoom itam instant yi ñoom ñoo fa nekk ñi ngi dund jafe-jafe yu méttee métti ak mboolem village yi nga xam ne moom moo leen wër ñun nag loolu moom lan gis moo tax ñu ni Aquatech fa suñu yéene liggéey ak moom Aquatech dugg ci moom xaru la te ñun xalaatuñ dugg ci Aquatech. ñoom sax ñu ngi ciy sàkku nag kilifa yi rawatina jëwriñ yi nga xamante ne moom moo yor wàllu ndox mi mu saytu mbir mi indi ci ay saafara. kon ñu ngi ciy interpellé ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifay réew mi maanaam tàmbalee ko ci ministre bi Cheikh Tidiane ak ñi nga xam ne ñoom ñooy gouvernement bi ñëpp ñu xam ne Aquatech ñun mën nanoo demal suñu bopp loobu fukki at ak juróom ñi ngi yor suñu forage di ko seereel suñu bopp nan nu bàyyi ñu continuer way seereel suñu bopp loolu moom la ñu sàkku ci suñu kilifa ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo yilif sous-préfet ak monsieur le maire ñu ngi leen wax ne 8 villages loolu moom la ñu xaar ci ñoom lépp ci dossiers yi nga xam ne ñi ngi koy traité ci jafe-jafe askan yi bokk na ci jafe-jafe ndox te Aquatech la kon loolu moom loo xamante ni ñëpp xam nañ ko la juróom-ñett dëkk yi nga xam ne ñi ngi fii ci Taïba Ndiaye loolu moom la ñu xaar ci Cheikh Tidiane Dièye téye loxo Aquatech ñu bàyyi ñu ak suñu bopp ñu doxal Ansou Ngabal mi nga xamante ne moom mooy directeur bu Aquatech bi ñu jokkook moom nee na mbir mi de ko jële kaw ndaxte ñiy yuuxu naan Aquatech na fi jógee géré wuñu forage bi nekk Minam dafa fekk ne comité de gestion bi ko yoroon dañoo am arrière facture 1,5 million ak juróom mënatuñoo dem tax yeneen ndaw jóg ngir ñu jox leen forage bi nee na loolee moo waral coow li RFM Thiès Cheikh Anta Diop. Cheikh Anta Diop feneen fu coow am di ca Kaolack rawatina nag ca marché central ba ñi nga xam te ne ñooy jaaykat yi dañ leen fa war a jëlee suba tax sax ba ñenn lànk ne xalaat nañu jógee seen place yooyu la ndaxte foofu la ñu daan seen doole ñu bëgg nag ci kilifa yi ñu daal di xoolaat dogal boobu xalaat nag ne ay borom yi njaboot lañu te dañoo jub tabaski leeral yeeg Fatou Mbow. nelawatuñu ba yandoor gannaaw ba ñu déggee ne dañ leen di jëlee ci bile bërëbu jaayekaay yile commerçant nekk ci ab njàqare. jaaxle boobu ba tey ba ñu ko waxee rek amuñu jàmm amuñu salaam chaque jour suñu xel mi ngi ci da tabaski gi jub si. kun fi liggéey dara buñ tëddee du nelaw de. loolu kay moom bàyyi ba mu leer. mais lu mu bëgg a def nii day sonal askan wi rek. Bawal ak Saliou di ay tablier ñoom di xamle ne pareeguñu ngir jóge ci bile bërëb. non parewuñ moom dëgg yàlla moom parewuñ pour dem moom. waaw man bawal maa ko wax pare wuñ pour dem de demuñu tey demuñu suba. man dew ma de fan laa jëm fa ma sama client xamee fa laa war a toog. donte ne sax am na benn site buñ leen war a yóbbu yile jaaykat di ñaawlu boobule anam waaye it ñàkk kaaraange di sàkku ci autorité yi mu xoolaat dogal yu ni mel. organisation day am il faut que savon naturel ak kii bi porté nit ñi portable bi. fee àll la tamit en plus amul place amul douche sëkk bi baaxul éclairage bi doy na waar ñu ngi jublu ci événement li ñuy wax autorité mooy ñu may ñu bàyyi ñu liggéey. wuuteeg ñoom gis-gis délégué marché montre ba di Souleymane Sankharé nag di xamle ne jaadu na ñu amal bile opération tax ba muy sàkku ci commerçant yi. ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp daal ñu jàpp si jàppale mairie bi jàppale préfet mu yëgale ab liggéeyam ba mu gën a rafet. ci fàttali préfet bu département daal dinay xamle ci ab benn bataaxal ne dinañ amal lii di opération de déguerpissement ak désencombrement ci alentouru marché central bi niki alxames ji yemook fanweeri fan ci weeru mai mu nekk dogal boo xamante ne daal dinay jaaxal ñenn ci jaaykat yi. Fatou Mbow Kaolack rajo Futur Média. Fatou Mbow bu ñu jógee Kaolack dañuy dem ba diwaanu Louga rawatina ci dëkk bii di Potou ñi nga xam te ne nag ñooy baykat ya fa nekk yëkkati seen kàddu di yuuxu wàllu ndaxte dañoo gis ne baykat yu mag ya fa nekk dañ leen di néewal doole ñoom nag leneen li ñuy mettitlu mooy njeexitalu zircon bañ fay exploité nee na nag am na ay loraange yu mu leen di jural Khadim Diop bokk ci kuréel gi ëmm baykat yu Potou yi ñu déglu ay kàddoom ci micro Nafissatou Ndiaye. État bu Sénégal nañu dimbali ñu am organisation yi forte yoo xam ni kat soble bi bu
jógee si tool yi organisation xam dina ko mën a teeru fii si plateforme bi ñoom duñ traité directement ak commerçant bi boobaa lépp lu ñu soxla bu ñu amee ay fonds yoo xam ne de production ak commercialisation yu dëgër dinañ mën a jox baykat bi mu dem bayi bu ñëwee organisation yi jënd ko jéem ko dugal si marché bi beneen bi si dolli mooy absence concertation si marché yi ndaxte booy xool prix yi boo demee waala prix ba fa nekk nga dem Pout prix ba fa nekk loolu dimbaliwul secteur mbay mi kon nag li ñuy wax mooy nañu dimbali ba nga xam ne kat secteur bi dinañ mën di xàccoo di durandoo beneen bi si topp mooy war na mën koo digitaliser mbay mi ndax foofu la àdduna toll te bu ñu dimbali woon tamit production bi ñu mën ko yóbbu si sous région bi ndax oto yi ngeen gis suñu ginnaaw yëpp jawbe la ñuy jàll te lu dem jawbe dina jàll si sous région bi wala ñu jàllale ko sax si réew Europe bi loolu dinañu dimbali ba nga xam ne kat baykat yi dina gën a ñeme beneen bi mooy agro business yi ñoom kat dañuy liggéey petit producteur di liggéey mais état da leen a bàyyi petit producteur ñu leen écraser nu mu leen neexee ndaxte ñoom kat buñ toogoon ñoom ñuy jàkkaarloo ñu xam ñoom ñoo ñan parce que da ngay dem marché yóbbu fa sa soble yow nga jënd ko fi 5000 ñoom ñu mën a transporter seen soble si biir tool ba yóbbu ko ba biir marché ba njëkk jox la ko 3000 francs xam nga dèjà loolu dumping boobu am si biir marché bi bu ko amee rek mooy waral yàqu-yàqu yi fi nekk ak ñun duñ mën a jaay suñu soble ni mu waree leneen li si toftal mooy baykat yi fii sonn nañ trop te fi mu doon nii li ngeen di yuwaat bi fi accès ñun dañuy disparaître ndaxte booy xool fi ñu doon bayee fi mu doon nii surcon bi mu ngi fi lépp a ngi fi lépp mu ngi ñuy menacé te loolu état bi Sénégal moo ñu si mën a dimbali ndax teer yi doon bay léegi dem na ba mujj ñoom ñoo ko occupé di ko exploité te buñ paree ñun fan lañ jëm ndaxte mbay leen am ak sàmm te loolu ñun buñ ko ñàkkee ñàkk nañ lépp benn bi mooy forêt bi nga xam ne moo jëlee littoral bi jógee Ndar ba Dakar léegi jaaroon ñeem gis ngeen ni muy demee te loolu bu demee est-ce que ñu daan mën a dëkk fii est-ce que ñu daan bay loolu kon problème environnemental yooyu mu ngi ñuy gete te kenn waxu si te wut jëmuñ si ko benn solution. mu nekkoon Khadim Diop bokk ci kuréel bu béykat ya nekk ca Potou ku wax mbay mi nag wax taw réew mi nag tàmbali am ay taw rawatina nag ci bët saalumu réew mi taw na fa bërki démb ak léegi ñii di waa météo ne li wërtu wóor moo di ne foofu ne diwaan boobu moom taw wi nawet bi tàmbali na fa lu jëm nag ci bët réew mi ak digg réew mi nawet bi dina tàmbali ci njeexitalu weeru juin bi ñu dëgmal leeral yeeg Nafissatou Sylla. Kédougou, Kolda, Sédhiou ak Ziguinchor dalloo ndoxu taw yu njëkk yi pluviomètre bi daal di fësal ci yenn gox yi lu ëpp 100 millimètres ci ndox muy ndoxteelu nawet bi ci pàcc boobee ci réew mi bu ñu sukkandikoo ci ANACIM di agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie Diabel Ndiaye di chef service climatologie ak service climatique. am na ay taw yu xaw a am doole ci bët saalum réew mi Kolda déjà ci ñaari fan yi rek maanaam le 28 ak le 27 am nañu ay cumul fu mel ni Kolda am na 100 millimètres ak benn fu mel ni Vélingara am na 20 millimètres ak ñeent Médina Yoro Foulah am na 100 millimètres ak juróom benn te mën nañu jàpp ni foofu nawet bi tàmbali na fa fu mel ni Salé-Kégna Bignaraba ak Badion région de Sédhiou moo gënoon a am doole foofu taw yi Karantaba démb am nañ fa juróom-ñaar fukki millimètres ak juróom-ñett Catakunda am ñeent fukki millimètres ak ñaar Diana Malera am juróom fukki millimètres ak juróom benn Bambali am na ñeent fukki millimètres ak ñaar mën nañoo jàpp ni nawet bi sampoogum na fa Ziguinchor nag démb la ñu am ay taw yu xaw am doole fu mel ni Enampor fu mel ni Tenduk daanaka am nañu téeméeri millimètres. lu soxal partie sud-est bi foofee ndànk-ndànk la taw bi di leen gane si région yi féetee zone centre ak nord di bët gànnaaru réew mi foofee nag foofu ñu xaarandi tuuti balaa ñuy dalal taw yu njëkk yi. nawet bi samp na ci Casamance bi tàmbale bu xaw a yem côté Tambacounda bi ak Kédougou foofu sax am na gox yoo xam ne amagul léegi nag ci digg mois de juin bi nañ xaaraat ay taw ci digg réew mi taw yooyu mën naa wàlli commencé tuuti ci njeextalu mois de juin ca tàmbali mois de juillet bi ñu dem ba ci bët gànnaaru réew mi. ndoxteelu nawet gi nag dal na xel waaye dinañu xaarandi ab tekk-tekkaaxal ci wàllum taw mi du yàgg loolu bu ñu sukkandikoo ci ANACIM te du ami tamit benn njeexital. Nafissatou Sylla wax lu soxal wàllum aada ak cosaan di culture ak réewum Sénégal mi jënd bibliothèque Léopold Sédar Senghor ba nekk ca Paris loolu nag gannaaw ay semaine yàgg ci waxtaan waxuñu nag ñaata lañ ko jëndee loolu nag li wër daal mooy juboo am na diggante nguurug Sénégal ak soxna si nga xamante ni moo donnu lenn ci alalu Léopold Sédar Senghor ak soxnaam di woon di Colette Senghor xamaguñu nag ñaata la délégation Sénégal moo fa demoon foofa ca Caen ca réewum France Anna Rocha. démb talaata la délégation bi nga xam ne moom le secrétaire d'État à la culture aux industries créatives et au patrimoine historique jiite woon ñibbi si Ndakaaru jóge ci diwaanu Caen ca France bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Le Soleil professeur Bakary Sarr àndoon na ak directeur du livre Ibrahima Lo waaye itam ambassadeur du Sénégal ca France Maguette Sey ngir daal di dem nemmeeku ji alal googe ñu daje kon ak commissaire priseur bi nga xam ne moom la ñu dénkoon jaayum bibliothèque président Léopold Sédar Senghor
ñu bëggoon dalal seen xel kon ci patrimoine littéraire boobule waaye itam bibliothèque boo xam ne amul njëg ci gis-gisu scientifique yi waaye itam professeur université yi ndax kat bibliothèque boobule am na lu tolloog juróom-ñetti téeméer ci ay œuvre bokk ci lu ëpp ñetti téeméer ci ay téere yoo xam ne dañ ko dédicacé woon président Léopold Sédar Senghor bokk ci dédication yu lee bu président Abdoulaye Wade xaatim atum 1964 laata mu doon opposant ci téereem bi mu dippee enquête et études sur l'économie de l'Ouest africain mu publié woon ko ci édition Présence africaine bu ñu sukkandikoo nag ci hebdomadaire bi di Jeune Afrique déggoo bi am na depuis le 29 avril waaye nag ñaari pàcc yi kenn bëggul wax ñaata koppar lañ ci dugal ngir déggoo bi mën a antu. Anna Rocha njiitu réew mi fi nekk jamono ji nag ci Sénégal di président Bassirou Diomaye Faye moom nag mi ngi wëyal te ki nemmeeku yu mu amal ci réew yi ñu wër moom Bassirou Diomaye Faye di dem suba nag ci alxamis ji ca Mali ak ca Burkina Faso di ñaar réew yoo xam te ne ay militaire moo ko jiite wàllum koom-koom ak tamit wàllum karange nar a fës ci ngan googu président Bassirou Diomaye Faye di amal ci ñaari réew yooyu di Mali ak Burkina Faso. RFM bitim réew. ci noonu sax la ñuy duggee ci xibaaru bitim réew ànd ceek Georges Déthié Diop Georges ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay El Hadj Ndiogou. wax ci mbirum peine de mort di maanaam ko faat ñu faat la ci Afrique am na nag nit ñi ñuy faat jël seen bakken ci mbir moom dafa nag fulu ñett ci atum 2023. buñ ko méngaleeg rapport 2022 ci Afrique subsaharienne ak itam ci Maghreb te lu ni mel yëpp ci benn réew lañ ko defee ñu ne Somalie Amnesty International mi siiwal rapport annuel am tey gii nii ne lu toll ci junni ak téeméer ak juróom fukki nit ak ñett faat nañ leen ci atub 2023 ci biir àdduna gi yëpp. Umu Kalsum li réewum Somalie faat nañu lu toll ci fanweer ak juróom-ñett ci ay nit ci atum 2023 wante mën nañ jàpp ni bokk na ci réew yi nga xamante ni ñoom rek ñooy appliqué lii di peine de mort ci continent bi benn at ginnaaw si nekkoon nañu ñaari réew yoo xamante ni ñu ngi ko doon jëmmal muy réewum Somalie ak Soudan du Sud bu fekkente ni benn réew Afrique bàyyiwul lii di peine de mort at bi ñu weesu parlement bu Ghana bu Kenya bu Libéria ak bu Zimbabwe ñoom ñi ngay jëmmal ay textes yoo xamante ne rek day dem ci dakkal lu ni mel ay condamnation à mort nag amaloon nañu ko ci fukk ak ñeenti réew ñaari réew jot cee rocceeku ci atum 2022 wante seen lim mi ngay yokk jëm ci téeméer boo jël juróom-benn fukk ak juróom-benn ngir rek mën a yegg ci ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñeent tey tamit lim nga yokk na ba ñett ci réew Nigéria yi les chiffres nag jaruta sàggane buñ sukkandikoo ci Amnesty International yokkute condamnation à mort yi nemeeku nañ ko itamit fële ci Somalie ak ci Kenya ci wàllum xayma ci àdduna bi exécution yi yokk na ci atum 2015 te loolee nag mi ngi gën a fës ci réewum Iran organisation de défense des droits humains nag nga xamante ni ñoo nekk fële ca Londres ñoom ñi ngi xayma lu tolloog ay junni exécution ci atum 2023 sans ñu boole ci yi nga xamante ni moo am ca Chine te joxewuñu chiffre ya mu nekk yokkute bu jëm ci téeméer boo jël fanweer ya par rapport ak 2022 réewum Iran nag moom kese faat na lu toll ci juróom-ñetti téeméer juróom fukk ak ñett ci ay nit muy téeméer boo jël juróom fukk ya suñ ko mënee méngaleeg atum 2022. Aliba envoyé ma ko. ñuy jégalu ci alal ba envoyé ma ko boobu ci umkal su ñuy jégalu bu baax a baax rëcc boobule wéy dem ca République démocratique du Congo liste gouvernement bu bees ba siiwal nañ ko. équipe bu exécutif bi juróom fukk ak ñetti nit ñoo ca bokk bu weesu nag juróom fukk juróom-ñaar la woon gouvernement yu yees koogee ñu ngi ko siiwal borok 2 heures du matin juróomi weer gannaaw bi ñu falaatee njiitu réew ma Félix Tshisekedi ñaari weer gannaaw bi ñu tabbee premier ministre bii di Judith Suminwa Tuluka Awa Mbaye ci équipe bu bees bi nga xamante ne Suminwa moo ko teg ñu toll ci juróom fukk ak ñett ci ay membres fanweer yi di ay ministres yu bees fukk yeeg juróom di ay anciens ministres waaye dañ leen a bàyyi ci seen i poste juróom-ñeent yi ñoom itam ay ministres yu yàgg lañu waaye dañ leen a yóbbu ci yeneen poste ministériel composition bu bees bi nag bu gouvernement bi am na juróom-benn vice premier ministre juróom-ñeenti ministre d'État ñaar fukki ministre ak ñeenti ministre délégué ak fukki vice ministre changement bi nag mi ngi am gannaaw ay waxtaan yu yaatu yoo xamante ne kii di premier ministre bi Judith Suminwa moom moo ko séq ak parti politique yi nga xamante ne ñoo tënku ci coalition bi ëpp doole ca parlement ba ndax constitution bi sax noonu la ko tëralee consultation yooyu sax nag am na yeneen yu ko jiitu gouvernement bu bees bi nag ñu teg nga xamante ne Judith Suminwa moo ko jiite
mi ngi am ñeenti fan gannaaw bi ñu installé bureau définitif bu assemblée nationale mi nga xamante ne moom moo war a waajal investiture bu njiitu réew mi. awa Mbaye Georges Wey ci xibaaru bitim réew yi tey ji ci àllarba ji ñu amal ay élection njiitu réew ca Afrique du Sud ak tamit ca Madagascar. ca Afrique du Sud élection législative élection yi nga xamante ne ñoom la ñu gën di xëccoo bi ñu jeexalee bi ñu suulee li nga xamante moom mooy apartheid ba léegi te boobu moyut ñen ñaa ngi koy njort parti bii di ANC boobu moyut mu di doon bu njëkk muy perdre majorité absolue ca parlement bi gannaaw bi mu nekkee ca bopp fanweeri at a ngi nii. résultat yu mujj yi nag définitif yi duggeen fii ak week-end bi parlement bi fas yéene fal prochain président ba weeruk juin alternek talaata lu ëpp million ci ay électeurs yu mënul woon dem ca bureau de vote ya wote nañ tey nag ñuy xaarandi ca bureau de vote ya lu ëpp 20 million ak juróom-ñaar ci doomi aadama yi fas yéene wote ay liste ci proportionnel ba ca Madagascar naka noonu itam ab élection législative ñu fas yéene renouveler assemblée nationale ba président ba di André Rajoelina bëgg nag am ab majorité ci assemblée nationale ba nga xamante ne dana tax lu mu bëgg mu def ko foofu ci réew ma ci doxalinam ni mu amee ca Sénat ba ku jégi nag ñoom donte sax ànduñu waaye ñoom njort nañ ne ay coppite dana am ca boobu bi assemblée nationale wàllu Gabon président de transition ba mu ngi Paris démb ba léegi ab visite de travail juróomi fan ngir gën a dëgëral diggante geek France alarba tey gi nii Brice Clotaire Oligui Nguema fas yéene prononcé discours bi ñuy tëjee forum économique bi dox diggante France ak Gabon ajuma mu fas yéene daje ca Élysée ak Emmanuel Macron ay perquisition ñoo am tey ci suba ca parlement européen ca Bruxelles ak itam ca Strasbourg naka noonu itam ci ab këru collaborateur parlementaire loolee nag aju ci ay enquête ki nga xamante ne ñu ngi koy def jëmale ko ci soupçon ingérence Russie naka noonu itam guerre ca biir institution boobee di parlement européen. jaajëf Georges. RFM Sport. ñu yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram ànd ci tey ak Soda Thiam soxna Soda ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Hadj Ndiogou Diène. football lañ koy tàmbalee ak tournoi UFOA A Sénégal di daje Guinée Bissau tey ci final bi. mu di jogante goo xamante ne bu 19h jotee lañ koy daal di amal ca stade Lat Dior bu Thiès ñaari équipe yooyu la nag jotoon nañoo sax laale si ñaareelu bëccëg phase de poule yi foofee nag gaynde Sénégal yi ñoo ko fa daanoon benn bal ci dara tey ji nag ndax waa Guinée Bissau dañuy jël seen revanche wala Sénégal dafay daal di firnde la nga xamante ni defoon na ko ci phase de poule yi ñu ànd ceeg Youssouf Bodian ci yaatal. gaynde yu ndaw yi benn fan kese lañu am ngir waajal final bi waaye jot nañoo am njàppale ay médecins yi tax kon ñu mën a récupérer bu baax suñu sukkandikoo ci seen sélectionneur Mbayang Thiam. docteur yi ñoom def nañ seen liggéey bi ñu commencé ba léegi dañu doon fay tey noppalu suba suy waat gannaaw suba def nañ ci liggéey bu rëy a rëy ci récupération xale yi ba ñu doon mën a amaat ñu am fraîcheur mën a démarrer bu baax yeneen match yi pour ñëwoon fii la si cappaandaw gi muy final bi dañoo gën a yokk seen loxo maintenant pour mën a gën a am seen force à 100%. junior Sénégal yi di daje équipe Guinée-Bissau boo xamante ni ñoo leen daanoon benn bal ci dara ci phase de groupe yi ba tax na kon seen sélectionneur di Mbayang Thiam di xaarandi match bu jafe. ku ñu gagné mais dafa mel ni ku ñu gaañ rek ku la gaañee benn yoon da ngay bañ pour ñu gaañaat la da ngay pare si fànn yëpp mais ñun aussi pare nañu pour mën a xam nan la ñuy def ba jël final bi mais xam nañ ne du yomb parce que adversaire bi tamit du adversaire bu tuuti préparé nañ xale yi physiquement. tactiquement mentalement techniquement. gaynde yu Sénégal kon daal di soxla bu baax a baax njàppale public bu stade Lat Dior bu Thiès. public bi moom comme ni ñu ko doon defee rek durant tournoi bi yëpp ñu ngi ñëw di dooleel xale yi comme nag ñu ngi ci cappaandaw ga ñu ngi terminé ñu ngi leen di wax ñëw gën fa bëri dooleel xale yi parce que soxla nañ ko ñu ñëw participer ci fête. Sénégal mi dugal fukki but ak benn te encaissé dara dina jéem a ut kon tey ci ngoon ñaareelu trophée bu tegaloo bu UFOA A ci jigéen ñi. dina doon kon ci kanam équipe Guinée-Bissau boo xamante ni sax moom ci demi-finale yi Libéria la éliminé di équipe bu jëloon place bu njëkk bi ci groupe B bi te yor attaque bi gën a baax ci tournoi bi. Youssouf Bodian football la ñuy des ba léegi Soda wax ci AS Bambey bi yéeg.
voilà mi ngi noonu démb nag la daal di daan ki nga xamante ne moom moo di Jeanne d'Arc bu Dakar benn bal ci dara loolu tax AS Bambey daal di nekk ci ñaareelu place su classement poule B bu national 1 bi ci club bu Bambey boobee nag def ay jéego la ñuy wax sax ci saison gi lee ne am nañ fukki ndam juróom-ñeenti match yoo xamante ni dañ cee témboo ak ñetti défaite képp mu di nag liggéey boo xamante ni si dañ koo tàmbali sax daanaka ci national 2 ba bu ñu sukkandikoo ci entraîneur bi ñu ànd ceeg Babacar Diouf. fu sori la ñuy jógee balaa ñuy egsi ci résultat bi nga xamante ni moom lañ def pour département bu yëpp Abatalib Fall mooy coach AS Bambey. pour équipe boo xam ne national 2 la jógee ñëw national 1 normalement waxu maintien nañ doon wax mais ñu ñëw def 2 montées en 2 ans donc loolu prouesse bu mag la dañ koy sant yàlla ci ndorteel bi xawoon na métti trop. parce que effectif bi dañ ko renouvelé woon presque à 90%. fallait que nga trouver benn équilibre boo xam ni équipe bi nga ko mën a mettre ci benn dynamique de travail comme de victoire mais yàlla suturaal nañu ba loolu yemm na. mu du liggéey boo xam ne ni dañ cee sax rek bañ ko bàyyi moo tax ñu am résultat bi ñu am tey nii yéeg ci L2. xale yi def nañ benn progression bu gaaw adapté wu ba nga xam ne tey jii fépp fu ñu football dañ doon wax sax yéen seen niveau ëpp na niveau national 1 bi donc saison bu prolifique la parce que boo xoolee dugal nañ 23 buts te 9 buts rek nañ encaissé donc ñoom ñooy jël meilleure attaque jël deuxième meilleure défense ci championnat bi liggéey bu mucc ayib la boo xam ni def nañ ko. saison bii di ñëw nag équipe bi ne dinañ renforcer waat seeni moyens bu fexe li nga xamante ni moom lañ mën a def ci yeneen titre ñu am ko indil ko Bambey. équipe bu yéeg Ligue 2 niveau yi aussi bokkul il va falloir que ñu renforcer wu même sur le plan organisationnel aussi suñu bureau bi foog ñu wut bureau boo xam ni adapté na ak cahier de charge yi. ñu fàttali ne su équipe bi mënee egsi ci résultat bu am solo bi c'est parce que ki nga xamante ni moom moo ko jiite di AS Bambey di Abdoulaye Fall dafa mosul yox-yoxi ci jàppale leen. problème bi nga xam ne Bambey am na ko ci wàllu sport moo di nag fi mu nekk nii benn structure buy mën a dooleel sport nemmeekuwuñu ko fi Bambey RFM Babacar Diouf. ci football ci biti réew foofee nag ñu wax ci FC Barcelone mi nga xamante ni am na ab entraîneur bu yees di wuyoo ci turu Hansi Flick di ab doomu allemand moom nag ab contrat wu ñaari saison la daal di xaatim mu war a dem ba fanweeri fan ci weeru juin atum 2026. beach soccer di footballu tefes fédération bu football bi ñu ko dénk ak technicien bi di Oumar Ngalla Sylla jubóo nañ bu ñu sukkandikoo sax ci moom technicien bi nga xamante ni ki tey ji suba jot nañoo jokkoo ak moom mu daal di firndeel lu ni mel kon nag moom dellu sikk Oumar Ngalla Sylla ci banwuk beach équipe nationale bu beach soccer fan yi di ñëw dinañ ko rek daal di officialiser ñu fàttali nag ni Oumar Ngalla Sylla waroon na dem wutali ji Arabie Saoudite ngir amal waxtaan ak ñoom waaye nag moom mujj la dem foofule ba mën a sax waxtaan ak Arabie Saoudite ndax dafa rek daal di taamu dëkkam nar a ñëwaat ci banwu gayndek Sénégal yi nga xamante ni jot na gagné ak ñoom lu toll ci ñetti kan en tant que sélectionneur. dinañ ñëw ci bal bi wala BNL ni ñu koy waxee Soda. début final yi tey ci ngoon la. waaw ci diggante River Hoopers nag lay doon ak Al Ahli bu Benghazi bu 15h GMT jotee Petro Luanda fas yéene jàkkaarloo ak Cape Town Tigers bu 18h GMT jotee mu di ay jogante nag yoo xamante ni yu nar a metti lay doon bu ñu sukkandikoo ci suñu naataangoo bi nekk ci quotidien sportif di record moom Pape Mor Bassine ñaar di dellu si sax ci jaar-jaaru équipe demi-finaliste yooyu la. River Hoopers bu Nigéria nag bi mooy deuxième fois muy participer ci compétition bi génne équipe bi nga xamante ni mooy US Monastir ci quart de finale yi door a jonganteeg équipe bu Al Ahli Libi bi nga xamante ni bi mooy première participation équipe bu Libyen boobu nag moom éliminé en quart de finale champion en titre bi Al Ahli bu Égypte donc mën nañoo jàpp jongante bu ndara métti lay nekk parce que ñaari équipe yi dañoo am basket bu opposé Libyens yi seen basket moo gën a tactique il joue beaucoup plus dans le jeu intérieur avec Majok Majar Deng ak Luyel Akil en plus ñu am ñaari meneur yu am qualité ñu Souleymane Diabaté doomu Côte d'Ivoire ak Robert Golden équipe bu River Hoopers bi aussi am na joueur yu xare comme yu mel ne William Perry ak Kelvin Amayo nga xamante ni ñaar ñooñu ñu toll nii ñoom ñooy porter équipe bi depuis compétition bi commencé beneen demi-finale bi mu nekk digganteeg Petro Luanda ak Cape Town Tigers Petro Luanda moom
bii mooy 4e fois muy jouer demi-finale saison bu nekk atteindre na carré d'as bi mu nekk équipe boo xamante ni nag mooy composé pratiquement sélection angolaise mu am ay joueurs yu am expérience Yannick Morera Tchilde Dundaaw kooku di Carlos Moraes nga xam ne kenn dootu ko présenté ci basket africain Cape Town Tigers ñoom dañoo renforcé wu ci Final 8 yi ñoom aussi am nañ ay joueurs yu am qualité comme mel na Chamkelo Thielé ñu am benn sénégalais bu fa nekk bu tudd Abdoulaye Ndoye donc mën nañoo jàpp ne ñaari rencontre demi-finale yi yu neex lay nar a nekk parce que ay opposition de style la. mu ne woon Pape Mor Bassine Niang kon xaaj njogu li moo fi ruuse woon ci xibaaru tàggat yaram. jaajëf soxna Sada. Direction de la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi. li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf ndaje mi ñu ubbi démb ca jam ñaajo moo ëbbale yéenekaay ñu xëy ndol Sud Quotidien nañu mooy dialogue national bi ñu xëyee ngir de ca waxtaane nees di def ba yoon ci Sénégal gën a jaar ci yoon président de la République Bassirou Diomaye Faye moo ko ubbi ay kàddoom moom jiit réew mi ngi ci xët mu njëkk journal bi muy xamle ne yaa ma nekk maa ne la taxul ñu daje fi li ñu fi tax a daje li ñu fi tax a toog mooy waxtaan ci ak dal débat bu posé te apaisé ngir xàllal yoon di justice aw yoon wu mën a jaar ba tax askan wi yëpp mën cee gis seen bopp Les Échos bind ne justice bi faral di lijjanti mbiri nit ñi ay mbiram ci boppam lañ doon lijjanti démb ca jam ñaaju li ñuy waxtaane ci assise de la justice yi yéenekaay bi nee nañu tënk nañu ko ci juróom-ñeenti thématique taxawal ñetti commission dénk leen ko ngir ñu càmbar ko au point acte di ñuy wax ne président Diomaye wax na démb ne li mu bëgg mooy askan wi seen jëmi bopp ñoom it am seen kàddu ci ni justice bi di doxee ci réew mi journal point acte mi fësal teewu Moustapha Niasse ca ndajama teewu Aminata Mbengue Ndiaye ca ndajama bu maître Oumar Youm ak bu Lamine Thiam teg na ci di ñu wax ne gisuñu fa Idrissa Seck gisuñu fa Khalifa Ababacar Sall gisuñu fa Bougane Gueye Dany gisuñu fa it premier ministre Ousmane Sonko ak ñàkk teewam ca ndajama moom premier ministre Ousmane Sonko Les Échos nee nañu bokk na ci liñ fa gën a seddo te it ba léegi kenn xamul lu tax demul ñu dem ci journal L'Info gis fa ba tey xibaar buy wax jëm ci assise de la justice yu ñu tàmbali démb ca jam ñaajo la si ne kay dolli ñu ci ne ndajeem juróom-ñetti fan la juróom-ñetti fan yu ñu war a waxtaane ba teg ci taabal ji ay proposition yu mën a convaincre nit ñi ci li ñuy séentu ci justice réew mi commission yi ciy liggéey yéen kay bi nee nañu talaata jii di ñëw ci lañ war a joxe seeni rapport ay réforme yu wér te am njariñ réew mi quotidien nee nañu moom lañ jiit réew mi Bassirou Diomaye Faye bëgg ci justice su Sénégal Aminata Touré li mu gis ci assise de la justice yi ba di ko wax ci Vox Populi moo di ay assise la yu taarix di jàpp ay assise yu mën a tax ñu joyandi bu baax a baax suñu justice bi maanaam réformer ko complètement professeur Amsatou Sow Sidibé feelu ko ca wet ga professeur nee na fi ñu ko defee sax dafa baax ndax citoyen yi seen digg ak justice bi bu doon ab sëy la professeur nee na ci tas la jëmoon lu jëm ci assise de la justice yi kilifa geneen gu ca joxe xalaatam ci Vox Populi mooy Maodo Malick Mbaye kàngam di expert ci wàllu médiation internationale gis na ne lu baax la te rafet jàpp na it ne bu ñu bëggee askan wi gis seen bopp bu baax ci justice réew mi dañoo war a fexe ba lépp lu jëm ci mbiri justice ñu di ko tekki ci làkkum réew mi ndax réew mu mel na sunu mos di Sénégal bari ñu jàngul baa ñoo xam ne seenum njàng sorewul dafay baax booy wax lu jëm ci wàllu justice ak solo su mu am nga koy tekki ci làkk wi ñu nàmp Source A xëy di ñu xibaar lu yéeme lu dal ci kaw Union des magistrats du Sénégal Ousmane Chimère Diouf mi président Union des magistrats du Sénégal journal bi nee nañu ca jëm ñaajo ga mu toogoon démb doon teewe assise de la justice yi fa la ñu ko woowee tàggee ko jabaram addunaam jaxasoo ba ci noonee la jugee dem Thiès ñu dem ci journal Le Quotidien général Souleymane Kandé mi jiite woon l'armée de terre ñu ràññee woon ko bu baax a baax ci xeex bi l'armée bi doon xeex ak FIP MFDC yi moom général Kandé président Diomaye def na décret wàccee ko jëlee ko ca bopp armée de terre ga mu jiite woon yóbbu ko New Delhi ca Indoye def ko fa attaché militaire la mu yoroon ñu jox ko général Maguette Ndiaye li ci ñuul nag Le Quotidien nee nañu mooy affecté gi ñu ko affecté ca Inde bari nañu ko jàppee sanction moom général Kandé nag naruta bàyyi yëf yi mu jàll li mu fas yéene Le Quotidien nee nañu mooy attaqué décret ba Ndéné Mbodj mi ñu def yees directeur général bu COUD centre des œuvres universitaires bu Dakar xëy na fàngamu ci xët mu njëkk L'Observateur la mu njëkk a xamle mooy dana auditer kër ga biir ak biti de A à Z nee na dafa ñëw ci COUD ngir liggéey fa te loolee mu fas yéene def gisul lu ko mën a tere def xamle na it ne lépp luy indi fitna mbaa perturbation ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar danañ ko fa aaye te duñu ci yox-yoxi duñu ci mayet lu toll ne tarfatal indi Ndéné Mbodj wax ci L'Observateur ne danañu jugee ci 10 000 lii mu di fukki junni lal yi am ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar dem ba ci 16 246 lii di ay lal lalu mbëggeel dafa xat gi ñuy wax li ci L'Observateur firndeel na ko ubbil yéenekaay bi Aliou Diop la jabaram ñaan baat taxawal ko ne ko na ko fase Aliou Diop ne du ko dégg du ko may baat jàpp jabar ji dóor ko ndax li mu ko ñaan baat yamu ca ndax dafa jël ngeganaay étouffé jabar ji ne da koy rey ba coow la far teere ca tribunalu Mbour. xibaar yi gis-gis. mbokk yi ñu yegg si ak yéen léegi ci gis-gis tey nag li ñu waxtaanee jëm ci wàllum njëkk yi gannaaw bi nga xamante ne ñu ngi wax jamono ji yokk gu am ci njëgu ceeb yi di riz nag brisé non parfumé jamono joo xamante ne nguur gi li mu déggee woon askan wi mooy yokk wàññi njëkk yi ngir waxtaan li mel daañu ci ànd ak Amadou Touba Niane di nag chef du service régional du commerce bu Dakar monsieur Niane ñu ngi lay nuyu.
jërëjëf daañu ànd tam ci waxtaan bi ak Ousmane Sy Ndiaye nekk directeur exécutif bu Unacois Jàppo di kuréel gam comme ay commerçant monsieur Ndiaye ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay El Hadj Ndiob di nuyu Amadou Tidiane bu baax. jërëjëf dañuy tàmbaleeg Amadou Touba Niane monsieur Niane ñi ngi lam-lamee jamono ji ñooy yokk bu am ci riz brisé non parfumé njëkk li kilo bi sax dem ba ci lu téeméer ndax loolu noonu la demee yokk googu yëg ngeen ko yéen. pourtant démb reportage bi ñu def am na yenn commerçant yoo xamante ne nee nañ yokk gi am na donte du ñëpp mais am na ñoo xamante ne nee nañ yokk nañu ñeneen ñi ñoom ñee yokkuñu. De 360 000 et 370 000 francs kon ton bi dafa wàññeeku léegi waaw may moom léegi ma laaj Ousmane Sy Ndiaye ci mbir moom monsieur Ndiaye dégg nga leeral yi Amadou Touba Niane wax nee na yokk amul ñoom service du commerce li ñu jàpp moo di ne yokk amul ci ceeb bi loolu da nga koy dëggal wala da nga naan demee mu nii. waaw jërëjëf El Hadj dama koy dëggal bu wér a wér li mu wax am na parce que ñoom ñooy saytu marché bi daanaka li ëpp ci importateurs yeeg grossistes yi ñu ngi Unacois donc bokk dañu am xam-xam ci marché bi ci ni ñuy doxee li ñu mën a wax daal mooy décision wu yokk ceeb amul jóge ci état bi waxtaane ko ak ñi koy jaay amul benn arrêté ministériel buñ ko def te li ñu seetlu ci biir pratique bi maanaam ci njënd meeg jaay bi gis nañ ne sax prix yi gën na jàppandi léegi nag d'expérience yu mel noonu dafay faral di am ci marché xam nga heure bi daaw romb nañu kuy jaay soble ca marché Ocass bu Touba di jaay kilo soble xaw ma 1000 francs 700 800 benn journaliste moo ko dégg rek wax ko ci rajo bi ñu ne soble léegi yokku na 1000 francs lay jar 800 xam nga yooyu ay acte isolé la dañuy fekk benn njaayeen bu nekk ci ruxam di def lu ko neex ñu jël loolu yaakaar def ko de wane ne moo am fépp ci réew mi ci marché yëpp li nit ñi war a jàpp te muy dëgg te muy lu wér mooy ceeb moom yokkagul ci biir réew mi te jàppuñu ne sax war na fi mën a yokk ci diggante bi léegi nag moom amoon nañu tuuti jafe-jafe ci biir variété yi yooyu moom dëgg la. kon lan moo indi coowal yokk gi ñuy wax ci riz ordinaire brisé non parfumé bi lu indi coow loolu kon. loo wax dégguma bu baax. dama doon laajte kan lan moo indi coow li ba ñu naan yokk dafa am ci riz parfumé non parfumé brisé bi lan moo indi coow loolu kon. waaw coow li mooy presse bi ko bind presse bi ko wax. ba ñëpp topp di ci wax loolu moo ko andi bu fekkee ne bi mu ko seetloo ñëw na ci ñi mu war a ñëw su boobaa dana xam dëgg-dëgg lan moo laxasu ci gannaaw mais xam nga bari na ci ay information yoo xam ne presse bi bu ñu ko jotee dañu koy biral rek fësal ko te vérification bi ci war dañu ko def loolu aussi réalité la ci réew mi xam nañ ko bu baax. léegi kon ñu wéy ànd ak Amadou Touba Niane monsieur Niane yaa ngi wax sànq ne jamono ji sax li ñu nemmeeku moo di ne tonne ceeb bi dafa wàññeeku jóge ci 385 000 dem ci 360 000 est-ce que ak wàññeeku boobu am loolu dafay supposé ne war na mën a am tamit wàññeeku ci njëg li même li ñuy jaayee li détaillé di jaay ba askan yëg ko kon.
La liaison n'est pas bonne à mon niveau de. xaw ñu ma ndax ngi ciy jégalu de yaa ngi ñuy dégg dama doon laaj rek ndax wàññeeku bi nga wax jamono ji bi am ci tonne bi ci bitim réew est-ce que mën na répercuter bu yegg ci consommateur bi njëkk li wàññeeku tam fii. waaw xam nga fi mu toll nii yaakaar naa la réaction c'est par rapport au marché présentement marché du riz marché la boo xam ne kenn moomu ko c'est à l'international dafa doon marché boo xam ne production am dafa aléatoire maanaam tënkuwul fenn dafa doon marché boo xam ne aussi ay desit lañ fay yóbbu ndax ñi jaay dañuy lekk ba noppi door a jaay doon marché boo xam ne ñaare combinaison éléments yooyu noonu mën na waral ay flambé mais loolu taxut Sénégal ñàkk a maîtriser la situation ba fii may wax ak yow nii c'est une situation qui est parfaitement maîtrisée du moins pour le riz brisé ordinaire non parfumé donc peut-être ñi nga xam ne ñoo yëkkati wax jooju dañoo intéressé wu sur du riz brisé le riz brisé parfumé nga xam ne peut-être c'est 10% des Sénégalais qui consomment ça les 90% des Sénégalais consomment li ñuy consommer mooy riz brisé ordinaire non parfumé te yokkute amu ci beneen bi nga xam ne nag parfumé moom dafa am yokk jamono ji tension yooyu fret buy yokku ak une situation boo xam ne bi internationale xam nañ ko mais ñaare état buy fixé sax riz brisé ordinaire bi lay fixé maintenant ce qu'il y a à souligner muy information de taille mooy depuis janvier il y a un arrêté bi waxatul prix wu ceeb bi nangam la waaye dafa fixer les marges commerciales dafa ni bu fekkente ne importateur bi la moom tonne bi 2000 francs la ci war a am maanaam mënta weesu ci saaku bi 100 francs su fekkente ne grossiste la moom 4000 francs lay am ci tonne bi mooy mënta weesu ci saaku bi 200 francs su fekkente ne demi grossiste la moom tonne bi 6000 francs la ci am mooy mënta weesu ci saaku bi 300 francs détaillant bi nag moom saaku bi 750 francs la war a am muy 15 francs ci kilogramme bi léegi nag li mat a préciser mooy kenn ku ci ne si ñoom stade yooyu boo jaayee sa morom da nga war a préciser ci facture bi ne ko lii mooy sa marge commerciale kon lii nga war a jaayee. est-ce que kon contrôle boobu nag c'est ce que nous faisons quotidiennement. kon est-ce que du marge yooyu ñoo indi jafe-jafe xëy na ñenn ñi seen marge yooyu ñuy teg loolu moo indi jafe-jafe. non gisuma ni dafa am jafe parce que sur le marché xam ne ni le prix du riz brisé non parfumé varié wul il faut refaire le tour des commerçants pour vérifier ce que je vous ai dit en tout cas brisé non parfumé bi nga xam ne 90% des Sénégalais moom la ñu utiliser depuis janvier même tendance bi la maanaam nag la jiitu janvier waaw mais depuis janvier ba léegi même tendance bi la léegi par rapport li ma doon wax au plan international yaa ngi wax ne wàññeeku am na ci tonne bi loolu est-ce que mënul am répercussion ba nga xamante ne wàññeeku aussi dina am ci njëgu ceeb bi. la liaison n'est pas bonne dégg nga. dama doon wax ne répercussion wàññi bi nga doon wax sànq ne tonne bi 385 000 la woon léegi mi ngi ci 360 000 loolu est-ce que mënul am répercussion ci ne dafay jur wàññi bu am ci njëg bi. El Hadj Ndiogou dégguma dara ci li nga wax de xaw ma nag est-ce que yaa ngi may dégg. maa ngi lay dégg waaw répercussion bi ci wàññi bi laa doon wax wàññi boobu ndax day am répercussion ci njëg yi. dafa ñu dégguñu ñu jégalu baax jafe-jafe téléphone ñu ciy jégalu kon ñu ñëw ci Ousmane Ndiaye ñu koy gërëm baax moom Amadou Tidiane Niane di chef service régional du commerce bu Dakar monsieur Ndiaye sànq Amadou Tidiane Touba Niane mi ngi wax ne wàññeeku am na jamono ji ci riz ordinaire brisé non parfumé wax na sax ne tonne bi mi ngi doon jar 385 000 léegi mu dem ci 360 000 est-ce que loolu mën naa xaar mu am répercussion ci consommateur bi maanaam ci askan wi njëg li wàññeeku. allo El Hadj. voilà monsieur Ndiaye yaa ngi may dégg. waaw moom laaj boobu. waaw yow la. waaw jégal ma nga baamtu ko. parce que dama doon wax ne sànq monsieur Niane mi ngi wax ne
wàññeeku am na ci njëgu tonne bi doon jaar 385 000 wàcc ba 360 000 jamono ji est-ce que loolu day mën na am répercussion maanaam li muy indi mooy wàññi ceeb bi njëgu ceeb bi wàññeeku. waaw xam nga marché moom bu fekkee ne concurrence bi war dox na diggante acteurs yi entre importateurs yi ci seen biir grossistes yi ci seen biir stade de commerce bu ci nekk ñi ci war a jogante loolu bénéfice su consommateur bi la bu concurrence bi jaaree yoon rek normalement consommateur bi moom war na cee mën a gis boppam bu baax a baax. amaana nag wàññeeku boo xam ne wàññeeku bu ñu décidé la ne njëg gii lay jar loolu lu jafee wax la ci jamono ji. kon situation favorable lay nekk pour nguur gi parce que régime bu bees bi dafa diggee wàññi njëkk yi bu fekkee ne au plan international njëgu ceeb bi wàññeeku na dañ ciy daal di profité mu nekk situation boo xam te ne situation propice lay doon pour ñoom ñi nga xam te ne dañoo diggee wàññi. waaw xam nga autorités yi diggee nañ ko ñu ngi ci liggéey di ci waxtaan ak professionnels yi nga xam ne ñoo ko yor importateurs yeeg yeneen professionnels yi mais xam nga ceeb moom di nuru njëg rek ca fañ koy jëndee. Amadou Tidiane wax na la léegi ne fret bi yokku na parce que bu fekkee ne da nga koy jënd bitim réew foog nga koy teg ci gaal mu ñëw fret boobu daanaka yokku na prix bi léegi mu yegg double bi li mu nekkoon loolu jafe-jafe la gis nañ ne aussi fii boo egsee ba port de Dakar condition de débarquement yi condition yu difficile la ak njëg yi ci laxasu waaw bon yooyu yëpp ay frais la yoo xam ne boo lekk frais financiers yi xam nañu ne jamono jële banque centrale yéegaloon na ay taux directeur nga xam ne suñu importateurs yi financement yi ñuy jot gëj naa cher yéen daan jot xam nga yooyu yëpp ay charge la yoo xam ne fokk nga calculer ko bu baax saytu ko pour xam ceeb bi naka la lay dikkee mais yéene ji daal moo xam ci côté autorités yi ak ci importateurs yi grossistes yi mooy ceeb bi jàppandi ci consommateur loolu daal mooy yéene ji. jërëjëf monsieur Ndiaye Ousmane Sy Ndiaye ñi lay sant di lay gërëm mu fàttali ne yow yaay directeur exécutif bu UNACOIS Jàppo di kuréel gi ëmb ay commerçant ñu lay gërëm bu baax del tam di gërëmaat bu baax Amadou Touba Niane nekk chef service régional du commerce bu Dakar mbokk yi mu nekkoon gis-gis newoon tam xibaar yi El Hadj Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi Abdoulaye Diop ci machine bi ak Aline Badara Diallo production Aliou Ba ak Amady Ndiaye ñu ngi gërëm chef d'édition Awa Mbaye àndoon ak Mama Soukane ci kanam tuuti yëgle yi ak tàgge yi ak soxna Aminata Ndaw jaajëf ci ànd beeg RFM ñeen ak jàmm